di Mame Diarra da ko jàpp dóor ba dagg tuñ yi Fatima di doom ji da koo dóor ba dagg ndigli maa ngi vidéo yëpp barki Serigne Babacar Si maa ngi vidéo yëpp Mame Diarra ak soo bi téléphone instant bi danoo am ay problème Mame Diarra mi ngi kër dellu na seen kër salaam gars yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccaay bu baax li xew université ñun ñëpp ñoo ko gis ay étudiants dañoo am lu leen naqari moo waral ñu génn def manifestation lii nag président Ousmane Sonko bu ci wax sa yoon nawu si ndax étudiants yi yow mii la ñu ruusoon moo taxoon depuis ay mois ngi nii jotul seen bourse mais kenn gisul la ñoon ñuy def dara mais comme dem na ba nga xam ne président Diomaye Faye dafa jël yoonu boppam di ànd ay kulunaa di def lu ko neex étudiants yi daf leen lu leen neex yéen tamit dafa leen manifestation te président Ousmane Sonko bu ci wax Diomaye Faye lii boo si waxut barki Serigne Salim Mbacké dina ëpp loxo waaw comme léegi da nga ànd ay kulunaa ñu ànd ay lii ngay def bu def lii dafa lee te xam nga yow Sénégal yi Ousmane Sonko lañ bëgg su taxadoo Ousmane Sonko étudiants yi bañ commencé génn def manifestation yàgg na mais Sonko bu ci wax tey bu ci wax ëllëg parce que Diomaye Faye moom day teg xel actuellement dafa bëgg ñu naan waaw étudiants yi ñu ngi manifester Ousmane Sonko na si wax léegi laa maanaam bëgg jël lépp dóor ko si kaw Ousmane Sonko alors Ousmane Sonko du ci leer ñoram négo si étudiants yi lu ñu def ñoom xam nañ ko tamit benn xalaat boo xamee ne Omar Bamba Diop moo ko joxe Omar Bamba Diop loolu mu wax ci antenne Walfadjri lu état bi war a bàyyi xel la xam nañ ne presque 90 milliards et quelques la ñuy war a fay étudiants yi toute l'année bu année bi di tàmbali nañ wuti 100 milliards positionné ko ci benn compte chaque weer ñu xam ñaatay dem ci banques yi pour fay étudiants yi coow loolu féete boor mais ce qui est plus essentiel te mooy régler problème bi de manière définitive nañ delloo école bi ci cycle normal université bi na dellu ci cycle normal tant que defu leen loolu du ngeen jóg ci problème yi su laajee ñu suspendre benn année def benn année sabbatique delloo affaire yi ci na meloon lii xew université nag du lu ñuy rafetlu mais nag naafeq yi toog di ëpp taal bi la maam Abdou doon wax rek yal na yàlla yokk ko yërmande moom lañ leen di fàttali ku yaakaar que ne jafe-jafe université bii ci nguur gi rek lay yem da ngay nax sa bopp su gaal bi suuxee ñëppay yëg ne gaal bi suux na gis nga ay boo amee da ngeen ciy wax lu baax wala ngeen maandu ci mais di xam taal bi problème mu université amul président bu fi jaar te dundoo ko mais nag c'est un message pour le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye boo duggutoon ci sa yëfu politique yi ay massification ak da ngay wut kii amaana étudiants yi mën nañ leen calmer. sama gars yi maa ngi leen nuyu di leen ziare di leen ñaanal jàmm président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fexee la fay donga yi nga xëy na ñooy jàng ci université bu Cheikh Anta Diop lépp tuuru ndax gone yi maanaam li nga xëy ne mooy bourse yi ci leen yaakaar yu bare te beneen bi dinañ leen fàttali ne maanaam université ñu bare dee nañ fi te université maanaam du loo xam ne nit ñi dañ faa war di dee déedéet jàng mu leen fa yóbbu waaye dee moom yóbbu fa nit ñi loolu nan ko bàyyi xel parce que bu ngeen xoolee ku mel ne Balla Gaye ku mel ne Bachirou ñu bare ñu mën nga leen limee noonu ñoo xam ne si ci université yi lan faatoo te ci lu mel nii rek lan faatoo kon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax ndax bu fekkoon benn weer ngeen leen amel wala ñaar wala ñett nit ñi ne nan ko négocier waaye fukki weer ak ñett nag moom dafa bari waaw fukki weer ak ñett dafa bari yow président de la république tey ñu ci bari maanaam ci lan yor seeni wayjur ndax léeg-léeg maanaam wayjur day toll foo xam ne doomam ji mag mooy dem université te doom joojee lu bari moo ko war ci kër gi léegi nag 40 millions yooyu ngeen leen fay ko si néew moom la ñuy dimbalee seen wayjur yooyu kon loolu na ngeen ci bàyyi xel beneen bit mooy lacrymogène bi nga xëy ne moom ngeen di dóor 60 000 francs lay jar te yaakaar naa nag wax dëgg yàlla dóor lacrymogène boo xam si 60 000 la fay 40 000 moo gën a yomb loolu ngeen bàyyi ci xel beneen bit président Sonko nga génn mën a wax ak gone yi dalal gone yi loolu lu am solo la parce que xam na ne yow boo génnee gone yi dana amuk dal yow xam nga ne boo génnee gone yi dana amuk dal kon maanaam nga génn jot na sëkk ngir ak dal dellu si ci réew mi rawatina ci université bi benn bi nam xam ne suñu nawle lan fa nekkal ndax ñëpp duñ ay sénégalais ndax buñ waxee université Cheikh Anta Diop rek maanaam réew yu ne bàyyi ko noon fu ne ñëw ci université bi di fi jànge loolu nan ko bàyyi xel te beneen bi image réew mi nan ko sàmm
ndax loolu dafay lu am solo ndax lii nga xëy ne kenn ku ne sa ndaw ñi fii yaa ngi xool ba xam ban situation la nekk ak yu mel noonu loolu rafetul ci li nga xëy ne mooy réew mi kon ministre bii nga xëy ne moo yor wàllum njàng mi parce que dégg naa ko mu naan gone yi dana jënd lekk dana jënd nangam damaa xamul nag loolu ngay dëggal ba léegim déet waaye daal li am mbaam mooy maanaam gone yi nga xëy jàng moo leen tax a jóg te yéen ñëpp jàng ngeen ci université ba te xam ngeen la fa nekk dama ne fukki weer ak ñett moom jaaduwul comme que nag yéen a ko def ci constitution Sénégal engagé leen ko genn daaray alxuraan joo xam ne mi ngi taxaw di taalaka fayaka def yëf kenn mësu koo gis daaray alxuraan juy gref kenn mësu koo gis parce que comme que dugalul leen ci maam war leen a jox wala war leen a am te ñoom ñëpp a yem muy étudiant bi muy kii jàngale ci daaray alxuraan ndax ñoom ñëpp ay sénégalais lan la nga leen war ca kee waroon na leen ci kii waaye defu leen ko waaye nag gis nga bu ngeen defee maanaam li leen war bu ngeen ko defut nii rek lay demee en tout cas daal génn leen ngeen fay dongay ñu wee seenum njàng gone it ngeen bàyyi xel ne maanaam li nga xam ne mooy lii ngeen di def dana leen yàqal lu bari ndax at maanaam dana leen retardé at moo xam ne maanaam waroon ngeen koo romb te du ngeen ko jàll kooku loolu na ngeen ko bàyyi xel maanaam dana at moom dañ ko retard te loolu it baaxut ci yéen ndax dañ war a pare ci njàng mi dem defi leneen ji mu wutib liggéey wala ngeen def formation wala ngeen defi leneen kon loolu it na ngeen ci bàyyi xel baax parce que lu ci bari yéen a ngi tardé seen bopp lu ci bare bari yéen a ngi tardé seen bopp te ñoom ñii tardeetun jàng nañ ba pare loolu nag ngeen ko bàyyi xel bu baax. léegi nag mu am loo xamante ne dafa jar a préciser pour nos frères étudiants parce que suñuy frères lañ ak suñuy jarbaat yéen seen combat da ngeen ko inversé waruleen woon xeex pour ay indemnité parce que li leen indi problème mu rappel parce que du problème mu ñu fay leen seen bourse la mais problème mu rappel ngeen am ak gouvernement bi te problème rappel boobu dafa am loo xam ne gouvernement bi dafa leen ko nangulul li indi problème boobu nag loolu ngeen waroon xeex pour mu dañ moo tax ma ne leen da ngeen dëpp seen combat en réalité mooy da ngeen war a xeex pour année bi dellu à la normale maanaam ngeen di ubbi mois d'octobre comme élèves yi yëpp teg mois de juillet maanaam dernier examen yi mois de juillet day fekk août élève warul nekk université août parce que professeurs yi dañuy tëj kuddu day tëj leneen ak leneen dañ koy tëj université dérèglement système bi moo indi problème mu rappel yi yëpp parce que étudiant bi 5 ans de bourse lañ ko nattal 3 ans pour la licence 2 ans pour le master léegi période bi ngay pare licence war a inscrire master délai boobu nu mu munti toll 3 mois 4 mois 1 an université da la considérer comme ku nekkul étudiant loolu mooy problème mu xeex bi yëpp délai boobu bi séparé licence ak master administration universitaire yi dañ considéré wul étudiant yooyu comme étudiant léegi mu am beneen facteur boo xam ne yéex a inscrire bi maanaam inscrire bi fiche d'inscription bi nga xam ne moom la ñuy transmettre rectorat bi ñu considéré comme étudiant mën la fay say bourse des fois fiche boobu day yéex a yegg fi mu war a yegg loolu c'est des lenteurs administratives loolu responsabilité gouvernement bi la mais délai boobu kii ne la considéré wu ma la étudiant kii ne la da nga ma koy fay moo indi problème yi mooy problème mu rappel moo indi problème yi parce que seen bourse mois yi ñu ngi leen ko war a fay à partir de le 5 bi coow li commencé depuis dem ñu nee na ñu ngi koy commencé fay mais malgré ça problème bi jeexul parce que point d'échauffement bi mooy problème mu délai bi séparé licence ak master ñii considéré wuñu leen étudiant ñii dañ bëgg ñu fay leen ko parce que dañ jàpp ne ñoom ñoo leen teg problème boobu mais léegi yéen seen combat foofu ngeen ko waroon porté et année étudiantine bi dellu à la norme commencé octobre jeex mois de juillet su ko defee ku pare licence mun automatiquement inscrire pour master ñu bañ a nekk ci problème mu écart bi kenn xamul étudiants yi ban année ban période la ñuy jàng ak ban période tous les mois 12 mois yëpp ñu ngi université mais loolu sax pour la gestion du budget mënul nekk